boy man nekkuma men nañ bàyyi. non mënuñu bàyyi mu jàll Edmo. naanal. yow li la yow. kii mooy warga maam jaara. kii la mbir yow. li ma neex a ngi nii te maam jaara. tànn sa bu la neex bu nekk ak sa cafka loo ci ñam doyul takamti kul de am na golden or silver am na super am na jasmine maam jaara moo génn bees tey lii ka neex fuural ba muy weex yow boo ko jamee di nga doole ba muy moom te maam jaara ñu naan te maam jaara ñëwal ñu naan cafka bu Dakar ñu naan jëlal buuxal kaay naan te maam jaara délicieté mani mbokki Louga mbokki Sénégal mbokki àdduna dama ni gars yi benn place rek laa leen di dégtal mooy fan Diop création maître tailleur bu mag bi nga xam ni bu ñëwee mu rafet bu ombee mu rafet Diop création fan la nekk mu ngi fii ci Louga ci montagne dama ni gars yi kuy naan ngelaw boo gisee caagri mënta wax tailleur bu mag bi moo leen di may doyen ak koor gi. يا رمضان أحلى أيامك باركها المولى وأدامك الجنة تعطر أنسامك ومحلى صيامك محلى قيامك يا رمضان أحلى أيامك باركها المولى وأدامك الجنة تعطر أنسامك ومحلى صيامك محلى قيامك صحينا يلا نتسحر وجمعنا على الله أكبر الله أكبر الله أكبر صحينا يلا نتسحر وجمعنا على الله أكبر. ay Diop amul li nga xam te ne mënoo ko woon a def da ngay profité aussi occasion yi def ko balaa ñuy reprendre à travail. ah boobu xanaa boobu nga gën a mën a toog sa kër. ba da ngaa fiir. lu may dox ba duma fiir. xale yu gaaw yi te yéen ñi dara doyu leen. xoolal lii kuy am lii naan mi nga doxal. yéen dara da leen a saf. ah man saf nga man. mooy lii rek. ah man tam naa leen du loolu. yow bàyyi ma man. Babs. li muy def nii moom di buuxee nii. kii. yaa waxoon dama jëndal vélo. yow yaa ngi sa vélo boobu ba léegi. lu mu la waxoon ci vélo. waaw naa la jëndal vélo. dégg nga. ñeme ngaa jëndal xale bi vélo. lu may def boobu léegi mooy ma jàmm vélo. gis ko xanaa ni tali bi mel. dégg nga sa yaay nee na bu mu la jëndal vélo. papa jënd ma vélo force. ma jëndal vélo force. force. waaw naa la jëndal vélo. ah yow de xale bii lu tax mu lay force naan da nga koy jëndal vélo force. dara xam nga yëpp xale rek yow nga sa bañ vélo ci kër gi tey nga ni da nga koy jëndal vélo. bàyyi yooyu yëpp xale la am yëpp xale rek. Babacar mi bu ma lijjantee seen code. kii di xale waxi xale rek nga bëgg koo réel ah. xaaral ma toog vélo loolu dina ko egg bàyyi ma toog vélo. vélo bu ko jënd wax naa la ko nag. du maa jënd dinaa ko jënd. waaw bàyyi ma ñëw ko toog vélo bi. dinaa lijjanti seen code de yéen ñaar noonu. naaja ngaa yeewu ni. waaw yaay booy gis nga de entraînement yi rek nooy def. ah mi ngi reposer da ciy baax. waaw maa ngi dallu nag yaay booy. waaw baax na. maa ngi dallu bu baax a baax. waaye tey ji moom soxla woon naa la ñu waxtaan. yaay baa jàmm. jàmm la xam nga yow léegi magum jëmm nga kun la jabar a ngi nii nga ne ko ay doom a ngi nii waaw sa papa nag li mu nekk ci dëkk bi metti na ma. sa papa. waaw sa papa keroog fii gis nga lim ñu indil ay fer la génne ni kurus la si sa kanam. loolu moom dëgg la. sa mbedd bi laa ko fekk mi wax ak benn xale bu jigéen. te loolu xale bu jigéen te loolu yow yaay waxoo ma ko. doom nu ma la koy waxee. du la xew ma wax la ko parce que sa diggante man ak sa papa la su ma sañoon nag nga wax ci moom te gisoo fan yi ni mu nekkee ñun joxuñu dara te lu mu am génn joxe ko ci mbedd bi. kon yow yaay da nga bëgg a wax ne sam papa day doxaan lu mu jël ci mbedd bu ñëwee au lieu que mu ñëw jox la ko mu xale yu jigéen ñi lay dem di ko jox. moom la nekkee loolu rek la nekkee ci mbedd mi. yaay nag tey laa lay xamal ne sa doom màgg na
sam papa da daan ñëw naan xale nga tey laa koy wan ne nekkatuma xale ci ni ma ko koy wanee du caagi ne day ñëw mooy yuuxu ci kawam di tëb di dal di def affaire yooyu non non ma lay xamal na yow it yaay booy ñun ñaar ñëpp ak lu mën di xew suñ kilifa la. gis nga li ma la wax may ma loolu la yow sam papa bu ñëwee amul looy wax ak moom. bàyyi maam nga toogee ak sa yaay jagana te maa ngi dégg sama tur ci yow. muy góor watat bang de kii de bu ko ndeyam yaakaaree torox ki piri yaa ngi dox ay demal ci biir waa yow ak jom yow lu xew dimbali ma nijaay kuy naan di nëbb boo jangee feeñ kuy naan di nëbb boo jangee feeñ mu te ko dem baar ba dangaa dem baar ba ñëw kay yow nijaay yow lan la wa yow toogal mënumaa toog ndax li may wax ñor na ma waye duma toog léegi yow lan la yow sa doxaan gi nga nekk ci dëkk bi yow lan la kan mooy doxaan yow nijaay dimbali ma yow su ma la laajee nga bañ yaa ngi bëgg nag ëppal yaa ngi bëgg a ëppal man duma sa morom yow waroo wax tey maay wax dangaa war a toog déglu ma wax dangaa war a toog déglu ma wax ba pare wallahi ay ree nga ma def doxaan kii wérul de yow de yaa yey ree waye ku bindoo ne tama ñu tëgga la ñaari boor te bu ma wax ngay wax nag may ma sama jàmm mbote ku dëkk Kër Maajoor mbaa du dañoo yëg lu xew di mani kii jaral na ma doxaan réew mépp deel waa kii du ma ko bàyyi noonu waay salaamaaleykum. waaleykum salaam. Sow. waaleykum salaam. naka yaa si jàmm. naka journée bi. bisimilah naka coono yi. sant yàlla baax a baax si jàmm. waaye sant bu baax. alhamdulilah. léegi dafay tey. yaa ngi ci cruise gi. waaw maa ngi ci cruise bi wallaay. tey jii de tànk yi ma fi indi moom. dafa nekk tànk yoo xamante ni ne yu ma ñor la. ndaxte kii di sama yaay ak sama papa xam nga leen bu baax a baax n'est-ce pas. dëgg la. démb kat dañ doon jote. ñoom ñaar ba may dégg seeni baat ci kaw. avant loolu nag jote bi am na lu ma sama yaay wax. ba ma waxtaan ak moom. ne ko su ñëwee kat waxala moom lii ak lii ci njekk ak teraan. mais xam nga rek mbiru jigéen ñi. topp na xolam ba wax ci jëm kaw mais man mi sax xam naa ne su ma mënoon naa ci mais awma lu ma ci wax. moo tax génnuma defuma dara. tey jii nii nag boo gisee ma ñëw fi maanaam bëgg naa waxtaan ak sam papa mais xaw ma ban côté laa war a mën a waxtaanee ak moom. ndaxte maire bi kat dani ma sa papa jamono ji nga baal ma ci kàddu bi day doxaan. te bëgg naa cee waxtaan ak moom mais xaw ma fan laa war a mën a jaar ba waxtaan ak moom ndax kàddu yi moo teggineewul. macha allah maa ngi rafetlu tànk yi nga dox te nii tamit leen rek laa lay njëkk a laaj mbaar waxoo ko looy ne loo xamante ni nii dala ci da nga ciy am loo xamante ni ëllëg loo xamante ni da nga ciy lay sa borom maanaam daa nga wax ko loo xamante ni mooy la ko naqar ba nga gis si boppam. non yàlla def na sama xol jeex na. mais bi mu ñëwee fekk na ma toog ak sama yaay sama xol jeex na yàlla suturaal na ma ba waxuma lépp jug naa dem sama yoon. waajur moom ak lu mën a xew rek ak lu mënta mel waajur la doon ko day naan sàngara nit di tërëf ci mbedd bi ñu koy for yow boo ko gisee jëlee nga defar nga raxas ba mu set parce que waajur la ndax waajur kat moom moo la mën a ñaanal nga raw say maas moo la mën a ñaanal foo dugg yàlla def ci barke bu fekkee tamit moom def na loolu mën naa ne mbirum seytaane moo ko jàpp rek waaye xam naa ne loolu du jikkoo beneen bi sob bi na nga yokkoo muñ te góorgóorlu te nga xam ne waajur bu la seytaane fëkk mukk ba nga dal ci kawam ndax waajur kat doj la doom nen la bu dalee sa kaw yow nga gaañu boo dalee ci kawam gaañu kon loolu noonu na nga ko bàyyi xel bu baax a baax a baax te nga bësante ak sa xol neexul nag waaye bësante ak sa xol soo ko defee rek incha allah bu neexee yàlla dina la ci dimbalee bu baax doon ko sax bu laajee laaj nga woo ko ba mu ñëw nga neexal ko toog ak moom waxtaan ak moom te nga xamal na ko lii moo la naqari su ko defee incha allah bu fekkente ni am na xel dina xalaat loo xamante ni mooy lu nga ko wax su ko defee incha allah bu neexee yàlla mu bàyyi ci loolu xamante ni mooy li mu nekkoon. mais tey jii nii nga jàpp ne comme su ma doon waxtaan moom ki nga xam ne mooy sam papa. nan laa war a mën a waxtaanee ak moom ba du jur leneen. waaw xam nga mën nga waxtaan ak moom dootu ci gis boppam
ndax kilifa ku nekk kilifa nga ndax doom tamit nawle la neexul tey jii yow mii nga nekk doomam muy sa kilifa nga koy gis muy nekk ci tànk yoo xamante ni mooy yu la neexul la am nga droit ci moom bu baax nga toog ak moom ci njëkk ak teraanga lépp rek ci wor ma bu laajee sax dem jënd dara sax xool lu mu gën a bëgg sax nga neexale ko sax rien que rek pour moom mu bëgg nga def loolu. dëgg naa sax waaw li ma la waxoon nag ba fàtte woo ko. defar naa ko mais xam naa suba jàmm incha allah dina pare ndax bindi day xaw a yàgg moo tax. mais suba jàmm dina pare incha allah bu neex yàlla. yàlla defar yëpp solo nga nuyu ma ko bu baax incha allah jërëjëf incha allah jërëjëf.